Diouf Sarr Abdoulaye yow la ñu bëgg nga nekk ca mairie Dakar. waaw mais may ba bay non de njool waaye sa waay xaar naa la ba midi gaan man pour man tey doo jaay ci café sax waa ji bititi biir bi ma fanaanoon moara di wala bi ci guddi xaw naa waaye heureusement samay reeni senjeng laa jël rek baxal rek dóor mu daal non bàyyi déglu ma bàyyi sama waay nga toogal mu na wax rek waxal ma lay di bàyyi sama peen nga yow yàlla moo ñu boole man bañ naa ko heure bu may yeewoo sa mënuma naan beneen café bu dul sa café bu ma xëyee dinaa toog fii naan sa kaas soo ko mën a réfléchir soo ko mën a maay li nga xam ne moom laa war a doxal ci journée bi café daa am assurance nag mais nag bàyyi franchement da ngay tasaaloo sa santé quoi yow bàyyi xanaa man sax boo ma wowoon ci guddi si man ma yóbbu la ci poste de santé bi ah yow santé bi troisième daa sori de alors bu jegee woon sax ñu mën cee dem waaye nag yow jegewul a sori waaw dëgg la dafa sori moom mais balay loolu sax Diouf Sarr dégg naa ci programme am ñu ni dina indi ay médecins de quartier te bu boobaa taxaw bi day gën a yomb surtout yéen seen genre bi yéen troisième âge beeg yéen xale ndaw yi boobaa dina gën a neex boobaa taxaw bi nga xam ne war na ci yéen dina gën a yemb loolu yëpp yëg naa ko yëg naa ko kon ba ci gox-goxaati ndaw yi waaw am ay poste de santé dinañ fexe ba troisième âge dugg si ci nga xam ne ñun mag ñi dañu mën a tetafu rek daal di dugg xam nga yow da ngay dof dolu mais yow yaa ngi à jour moom maa ngi yëg information maa ngi koy topp maa ngi topp Diouf Sarr rek santé kenn du ko fooyee déedéet xam nga laa bëgg nga xeelil ba kaas toog fii ñu toog fii waxtaan ba ngoon boo paree nga jug nang ak say tarmus dem ba wér bëfal nank ma bëf ni wàcc waaw ngay xelli sa bopp waaw te doo ko xeelil bàyyi naanal maa la ko lu ma naan doo ko fay de kee soo waaj yow mooy daaj rek boo la gisee rek damay kontaan quoi